بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi di kaane ak yéen ci seen bu am solo bi muy le grand secret wolof fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la muy secret latif waaye muy secret latif bu doy waar te gaaw lool ci wàllu wërsëg rawatina wàllu ubbiku maanaam amu ci morom moom secret bi gaaw na ci lool waaye bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 220 238 1629 238 16 29 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro boobu. ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñul garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax. garab gii di musxam dafay yokk màndiyu garab gii di musxam dafay dundal walax njaan te amul benn effet secondaire bu nekk ci moom. képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. mbokk yi secret latif bi leen indil tey di secret latif bu doy waar bu ama am solo muy benn xaatim boo xam ne xaatimu musallasu kuntiyu la di secret boo xam ne boo fexee ba bind yaa latifu nga fexe ba bind ko 12000 def ko saafara fexe ba waxtu juróom wu nekk boo ko defee boo ko bindee ba pare nag xaatim bi da nga ciy bindaale ci suuf nga def ko ci waxtu woo jullee julli juróom ba noppi muy boo jullee fajar fi nga toog nga jàng ci yaa latif 129 jàng aay bi allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwal qawiyyul aziz nga jàng ñaan googu 7 fois aay bi mooy nekk ñaan gi. mbokk yi lii képp koo xam ne def nga ko une semaine laa la wax une semaine wallahi lancim di nga ubbi ko ba yéemu secret bu doy waar la xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah.